bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf. koo xam ne dafa bëgg place dama lay wax yow mi bëgg place ni ngay def ba pare wax la yow mi am place te bëgg faa toog bëgg bañ kenn jëlee la fa luy tax nga dëgër fa nooy def ñaar yëpp ñoo tegaloo. yow mi nga xam ne dangaa bëgg place da ngay wut doo bind dara wutal suufu garam place suufu marché suufu jàkka suufu dex ak suufu géej ñetti suuf yi nga boole ko nga wut parfum bi ñuy tuddee misk mooy bu noir bi seerul yaakaar naa ne 500 wala 1000 francs maximum moom lay jar nga boole ko ak ñeenti suuf yi wut ndoxum géej laa wax nga wut ndoxum géej nga tàngal ko ba mu nugg nga def ci laurier mbokk yi ci bu ngeen xamoon li ci laurier baa xam ngeen ne laurier du mag ñi dañ koo fonkoon rek ndax lan day sensi gu ceeb wala da koy neexal déedéet laurier fu mu nekk saytaane du fa jege ku mu nekk ci sa biir li feeg reesul wala génn fa ñam bu bon buñ la ko joxee boo ko lekkee du la lor buñ la joxee poson boo ko naanee du la lor saytaane du la dugg jinne du la dugg liggéey du la jàpp moo tax même bu ngeen ko mënee dee leen sangoo laurier wala ngeen di ko def ci seenum néeg wala ngeen di ko suuroo lu doy waar laa leen di wax. léegi boo jëlee ndoxum géej mi nuggal ko ba mu nugg ba mu xaw a tàng nga jël xobi laurier yi def ci suuf yi nga xam ne moom nga wutoon def ci parfum bi tudd misk bul bind daara amul bind ay code la nga sangoo ko juróom-ñaari fan nga xool te li ci gën a neex mën nga koo sangoo guddi mën nga koo sangoo suba mën nga koo sangoo bëccëg ndax daa boole lépp moom boo ci jubloo dafo mën nga koo sangoo guddi boo ci jubloo jalbu mën nga koo sangoo suba boo ci jubloo dafo ak jalbu mooy luy xëcc ak luy jañ mën nga koo sangoo digg bëccëg mbokk yi essayé nga def ko jërul ngay dem ci benn sëriñ def ko nga xool ba xam loolu kay yaakaar naa ak weexal waru ci laajuñ la ci dara. bu loolu paasee bala may jàll ci bi ci des xobi pafton laa leen bëgg a xamal tuuti ci ay njariñam gis nga xobu pafton wala ab këriñ nga gis bu ñu arawee wala bu ñu sungufee ba pare def ko ca digg kii ba xam ngeen lu mu cay jariñ saytaane du ko jege rabit du ko jege xam nga aw ñam moom bis bu ko junne jéggee wala rab wala seytaane ku ko lekk da nga tëlbati baa nga dof baa nga dee amul sikki sàkk moom loolu kenn mënu ci dara mais bu ca nekkee ñooñu dañ ko dul jege dañ koy daw kenn du ko laal ci àdduna ñam bu ñu def ab këriñ baa ñu def ci laurier man nga koo teg ci bitti mu fanaan fukki guddi ak juróom-ñaar saa soo ko bëggee lekkal léegi nag laurier dafa efficace lool ci wàllu cat ñi nga xam ne cata leen sonal laurier itam dafa efficace lool ci wàllu liggéey maanaam koo xam ne ay liggéey da koo jàpp moo xam ñu sànni la korte wala ñu sëf la wala ay cat bëri ci sa yaram wala sa yaram di metti wala sa yaram diis wala nga lekk ñam bu bon man xawma lu ci gën a efficace laurier gis nga dafa am ñaari garab yoo xam ne bëgg naa leen cee defal ay émission spéciale muy laurier ak fafton mooy garabu rab yeeg jinne yeeg seytaane yi xalaatuñ koo jege fu mu nekk duñ fa jaar kenn du jommi ci fafton fi mu toll nii te loolu secret la ba ñu bari bàyyiwul xel fu ak fafton nekk kenn du fa jommee ndax ñoom dañ koy daw. léegi nag xobi laurier yooyu def ko sa xàmb di ko sangoo wutal sam xàmb wutal sa ndox sab siwo bu mat 20 litres wala 40 wala 50 litres nga wut xobi laurier lu tolloog ñetti sëq nga def ci tëj nga teg ko mu yendu ci ñetti naaj ñetti jant yu ko tiim ba jant bi so Aroona dee ko sangoo juróom-ñaari fan. wutal sa siwoom ndox nga tibb ñetti danki laurier nga def ci nga teg ko foo xam ne jant bi da koy tiim mu am fa ñetti jant bu paree jëlal ndox moom nga sangoo ko juróom-ñaari fan nga xool say mbir di nga gis ci yow loo xam ne mën naa am ñaan lu nga ci téeméeri sëriñ gisoo ko xanaa man bu ma doon am ñaankat maa ngi yàq sama marché parce que damay waxte yàlla tax waxuma ngir ne bu ngeen paree daw si leen seet sëñ Mamor gaaw gis ko dama leen di jox secret bi ngeen def ku ma gis baax na ku ma gisul baax na
man loolu mooy sama idéologie mooy sama ngëm-ngëm. sama ngëm-ngëm du fu ma nekk na fee, sama ngëm-ngëm du nit ñi dee leen ñëw dee leen ma seet si, déedéet sama ngëm-ngëm mooy jariñu leen. Mamor Mbacke jariñ leen wala mu bañ leen a jariñ, ngeen gis ko wala ngeen bañ koo gis, moo ci bokk yam. man loolu mooy sama idéologie mooy sama ngëm-ngëm. moo tax ma leen di jox xeeti secret yu mel nii. am na sëriñ soo xam ne bu doon ñooma dañ naan la xobi laurier de li ma ci xam xobi laurier doy na waar ne cey boo ko sangoo cey ñetti fan ya dañu wax ñetti fan dañ ci wax dañ koy côté cey ñetti fan ya cey ñetti jant ya cey juróom-ñaari fan ya léegi na ñu ne waaye sëñ bi ñëwal ci xobi laurier nga ne sama numéro ngi noonu ci suuf. man nag sama numéro nekkul fenn, jël leen ngeen jëriñu du dëgg mu ngoog. léegi daal kon ci wàllu cat, ci wàllu rab, ci wàllu seytaane, ci wàllu liggéey, laurier efficace na ci lool. dee leen ko faral di jëfandikoo. bokk na ci itam li nga xam ne danay gën di saafara bala maa ñëw ci beneen bi ci wàllu place bi, mooy li ñuy tuddee aloe vera. garab gi loo ñàkk garab sa kër fexeel ba mu am sa kër, donte benn pot de fleur lay doon boo xam ne aloe vera da cee nekk. kër ga du am coow, saytaane du fa dugg, rab du fa dugg, yàqkat du dugg ca kër ga. kër goo xam ne aloe vera ma nga fa, muy garab googu nga xam ne day sax noonu rafet mel ne genre triangle am kii yu gudd, te moom daanaka doon garab gu lewet, moom nga roose ko nga bañ koo roosee moom day màgg. même boo ko fàtti woon cim ndoxit du wàññi ci ak dundam dara. dèjà loolu rek am na secret yu ci nekk. nga xam ne kër gum nekk saytaane du fa dugg, rab du fa dugg, yàqkat du fa dugg, liggéey du fa jàpp kenn. waaye leneen li ca gën a neex mooy gis nga bu fekkee yàlla daf laa nattoo nga am ay feebari biir ak ay biir buy metteeg ay naq buy metteeg ay feebaru biir ñu naan la lii moo la dal lee moo la dal dañ koo war a opérer nangam, na la yàlla dimbale nga dagg benn branche aloe vera nga def ko ay daggat yu sew. butéel bi ngay naane nga wut butéelu 10 litres wala 5 litres nga def ci ndox ba mu fees, nga def ci daggat yooyu nga bàyyi ko ci ab diir nga def ko sa ndox di ko naan. dina xaw a weex tuuti waaye dafay raxas biir di raxas naq. gis nga ay xeeti hémorroïdes yii nit ñi di coow loolu bokk na ci li ci gën a efficace, nga di ko naan di ko def sa ndox. di nga gis ne lépp lu nekkoon ci sa biir, maanaam nag Arona attention boo koy def moom tuur ndox moom siir tuur ndox lay doon waaw. moom jàppal ne minute bu nekk waxtu wu nekk mën ngaa dem tuuri ndox, parce que day raxas. da ngay tuur ndox lu bëri, boo demee ba ci kanam sax mën ngaa tiit jàpp na yow leneen dalaa dal wala jabet wala leneen, déedéet dafay raxas sa biir. léegi nag boo naanee da nga tuur ndox, boo naanul da nga tuur ndox, parce que lépp luy jàngoro ci sa yaram ci sa deret da nga koy tuur ndox ba mu set. te loolu aloe vera moo koy def. loolu la ñu tubaab yi naxee nag jël aloe vera bii nga xam ne moom la ñuy jëmbat muy màgg, ñu jël ko dem transformer ko, def ko ay liquide ak def ko ay ndox, def ko ci ay diwukaay, def ci yeneen produit yooyu wàññi danga rek ñëw di ñu ko jaayee lu seer. ñi di ko jënd ngay gis koy bàkku yi sama aloe vera bi États-Unis la jóge, mi ngi nii sax sa buntu kër. te bii moo gën foofu bii ci butéel bi, moo gën téeméeri junni yoon, ndax bii wàññi nañ degré ji boole ci yeneen ak yeneen ak yeneen. bii nag naturel la ni ko yàlla saxale, secret ba ca yàlla def dara saxu ci. ndox mi ngi koy booleel mooy ndox mi la yàlla saxal, dara raxu ci. loolu kay boo ko jëfandikoo gis résultat. lii ma wax nag arrangé wul gaa yu bari nag yi yëngu ci yooya, nañ ma baal nag, mais nag wax dëgg yàlla njariñul majorité bi moo ma gënal njariñul kenn nag ñaar ak ñett. ndax man mii suba mën naa koo jaay wala sax bokk na ci li may jaay, waaye dinaa leen wax njariñ li bu ko defee ngeen jëfandikoo ko. la ma war a jariñoo xalaa kulli xalin kenn mënta dox sama diggante ak ma jariñoo ko. la ma war a am lay sama wërsëg yàlla rëdd ko ci sama jëy yi, kenn mënta dox sama diggante ak ma am ko. la ma wërta am bu ma doon campagne ba àddunay tukki du tax ma jot ci. du dëgg. loolu daal mën naa leen ko wax ci laurier, mën naa leen ko wax ci aloe vera. bu ëllëgee ñu làmbaat beneen. bul fàtte abonné bës koros bu ndaw bi ngir vidéo bi ñuy dugal nga mën see jot. jërëjëf.